Thiénaba TV sunu yëf la kon ñoo koy bokk taxaw. mbokk ngir daray Thiénaba TV du la rëcc bësal abonné bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am. xadal xalbu min ahdi shababi duyunahu xadal xalbu min ahdi shababi duyunahu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ngi sant yàlla di julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di nuyu mbokku téléspectateur u Thiénaba TV di jiital ci nuyoo bi la xalif général Baye Serigne Assane Seck di ko ñaanal yàlla na yàlla yàggal ko suñu kanam te wéral ko ak lépp lu mu jaboote di jaar ci moom nuyu xalif généraux yu nekk ci réew mi di leen ñaanal gudd fan ak wér waaye nuyu tamit seeni njaboot nuyu Serigne Cheikh Amadou Seck imaamu ratib bu Thiénaba ak ñi mu àndal ci liggéey bi nuyu Serigne Alsane Niana Seck chef de village bu Thiénaba ak ñi mu àndal ci liggéey bi ak monsieur le maire premier magistrat de la commune monsieur Babacar Wade di sous-préfet bu Thiénaba ci moom la ñuy jaarale nuyoo bi nag ba ci son excellence le président Macky Sall bu ko defee nuyoo bi nag dafay dajal waa réew mi waaye dajal waa bitim réew di am mbégte nag di ñëwaat ak yéen fii ci Thiénaba TV programme waajal gàmmu ci la Thiénaba TV nekk loolu moo tax muy dalal ñi nga xamee ni ay responsable lañ di wax rek jëm ci waajal programme mu gàmmu fii ci biir Thiénaba ginnaaw bi nga xamee ni macha allah jaar na fi yenn ci kilifa yi bu ko defee rek mu nekk mbégte tey nag ñu dalal Serigne Mohamed Seck Mati moom mi nga xamee ni mooy coordonnateur ñëpp xam nañ ni bu gàmmu Thiénaba jubsee fukki fan yi nga xamee ni bu weer wi feeñee rek dinañ daje ca penc maam Ahmadou Daak daje ci grande mosquée bu Thiénaba di fa jàng Ibnu Muhayib waaye di fa def ay waxtaan ci ay thèmes macha allah mbooloo moomu nga xam ne nag macha allah ñu ngi ko tuddee mouvement pour la vivification du patrimoine islamique xam naa dinañ ñëw ci lan moo ko waral ak lu tax ñoom ñu dénk leen ko waaye Serigne Mohamed Seck tey moom la ñu dalal moom mi nga xam ne mooy coordonnateur programme boobu bu ko defee ci loolu la ñu war a waxtaanee nag jëm ci Serigne Mohamed dañ lay bàyyi nga nuyoo ak mbokk yi ñu jàkkaar lool téléspectateurs yi bu ko defee rek ñu ñëw nag ci leeral li nga xam ne moom moo ñu tax a jóg ñu ngi lay nuyu baax di la ziar. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu Baye Ndiame Guèye. noo ngi lay delloo nuyoo di la delloo ziar. ñu ngi lay delloo fay. di jaare ci yow di nuyoo mbooleem ñi ñuy teewlu. ak fu ñu mën a nekk ci àdduna bi. fi nga jaareelu nuyoo bi rek foofu lañ koy jaaree la ñun itam. te mooy nuyu kilifay diine yi ak kilifay aada yi. ci ni ñu ngi ki jaare rek ki monopoliser parole bi ci côté boobu. di nuyu télé bi. di ñaan suñu borom yàlla yokk fi barke. amiin yaa rabbi. ba liggéey bii nga xam ne moom moo ko chargé wu. te muy liggéey boo xam ne ñëpp la waroon. yàlla woyofal ko ci kawam. waaye yàlla na ci teraanga ju yaatu. amiin yaa rabbi kii nag yoo xam ne dina tax ñu gën a mën a toog concentré wu liggéey ci bu baax a baax a baax. amiin Baye Ndiame maa ngi lay delloo ziar di nuyu mboolem ñuy seetaan ñëpp. macha allah mu nekk nuyoo bu am solo xam naa Serigne Mohamed ñu ngi lay dalal. di war a waxtaanee nag ci gàmmu Thiénaba 2023. gàmmu Thiénaba nag bu ñu ko waxee. taalibe yi ak jullit yi. dañuy jël seen nopp rek. bàyyi ko Thiénaba. xam naa di féliciter Thiénaba TV. ci liggéey bi nga xam ne chaque année dina ko def. ci waajal ga. ci biir gàmmu gi muy programme mu avant pendant ak après mu nekk loo xam ni xam naa laaj bu njëkk bi ban appréciation la ci Serigne Mohamed ne am. waaw appréciation bi ma ciy def mooy lu am solo la. ñun ñi dund Thiénaba avant Thiénaba TV. dund Thiénaba après bi Thiénaba TV amee ñun xam nañ li Thiénaba TV contribuer ci médiatiser gàmmu gi ak mboolem activité boo xam ne Thiénaba da koy def donc loolu moom laa junj léegi nii ci sama kii service public la ñoo xam dañu ko chargé wu charge yëpp ñu jël ko di ko def te ñun ñëpp lañ koy defal bu dul woon dara sax mu nekk archive u Thiénaba rek dëgg la doy na sëkk macha allah donc kon ñu ngi leen di ñaanal teraanga ji daal lu mu yaatu rek xeeb nañ macha allah macha allah mu nekk lu am solo kon loolu mu nekk jaajëf dañuy wax ni nit moom bu dee liggéey seen ko ca waar wa ni ko jaajëf dina tax mu gën a sawar noonu la ñuy déggee say wax te yëf itam ñoo ko bokk ndax macha allah yow yenn saa yi nga nekk ñëw Thiénaba TV defal ñu fi loo xam ni ci wàllu xam-xam lu am solo lay nekk kon jaajëf jooju ñun ñoo koy bokkaat Serigne Mohamed ñëpp tàmm nañu bu gàmmu jubsee buñ ne mu ngi waaj a des weer feeñ na mu ngi waaj a des fukki fan yi mujj ñu dem ci gàmmu gi
am na programme boo xam ni dinañ koy gis ci grande mosquée muy njàngum Ibnu Muhayib ak waxtaan ci ay thèmes yu yaatu programme boobu est-ce que ci wàllu historique am mooy fan la cosaanoo bi ñu ko commencé def ak ci lan loxo la jaar ba tey est-ce que mën nañ cee andi ay fàttali. jërëjëf Baye Ndiame comme ni nga ko waxee rek ci wàllu historique gu programme bi mën nañoo wax ni formule yi mooy changé ak TED yi dëgg la mais programme bi moom yàgg na li tax mu yàgg mooy comité scientifique gu Thiénaba def na fukki at ci ginnaaw wala lu ko jege dañoo daje daal di waxtaan gis ni fukki fan yu njëkk ci gàmm gi war nañ ko dundal ci ay waxtaan ak ay Ibnu Muhayib macha allah ca loolu di organiser woon waxtaan wut benn thème bu mag daal di ciy génne ay sous-thèmes séddale ko borom xam-xam yi bokkoon ci comité de scientifique bi ba pare di wër ci koñ yi di ko def chaque jour ñu ni benn koñ chaque jour noonu lañ ko commencé woon loolu idée bi laa wax idée bi waaw foofu la démarré mais biñ ko defee mobilisation biñ ci soxla woon amuñu ko bon am na ay sooxe yenn ginnaaw gi nag ay nit ay bonne volonté ku mel ni Talla Niass Diop ku mel ni sëñ Babacar mu sëñ Souleymane borom xaas ak ñi àndoon ak ñoom dëgg la daal ni nañ dem ci jumaa ji nag bu fukki fan di teroo ñuy jàngi Ibnu Muhayib ngir di ko wéttali ko waaye di ko wéttalee taalibe itam macha allah loolu moom moo ko kii bi loolu amee nag comité scientifique bi ci jaar ci man bokk man nga xam ne membre laa ci comité scientifique bi ma dem daal ci adhéré bi ma ci adhéré it ànd ak ñoom accompagner leen daal di intégré li comité scientifique bi ndaka jekk doon proposé mu mujj nekk lii nga gis nii kon mën naa wax ni def ci jumaa ji mën naa yees waaye nag idée bi moom waaw comité scientifique moo ko njëkk a xalaat te mi ngi ci doon dox lii dafa ñëw rek mu nekk complémentarité ñu daal ciy continuer boobaak léegi it ñu ngi ciy gis léegi mën naa wax ni lu officiel la ndax sëriñ bi ci boppam moo ci joxe ndigal macha allah ak mboolem muqaddamam yëpp ñoo gën a confirmer ndigal loolu kon fi mu ne nii moom alhamdulilah bokk na ci événement yi ñu bëri di xaar ci gàmmu Thiénaba mu nekk lu am solo mais tey buñ doon évaluer à mi-parcours mooy commencé nañ ko ay at nga wax léegi fa mu jógee ñu def ko ay at ba daaw évaluation bi ci wàllu avancement ba lan nga ñuy defal booba relativement dañuy wax ne am na avancement mais dañ ko relativiser waaw gis nañ ni mën na ko romb di dem waaw mais relativement am na avancement ndax bi ñuy démarrer fi mu nekk fi mu tolloon ak léegi fi mu toll y a une différence macha allah mais ba léegi nag ñi ngi war a seq ay jéego yoo xam ni jéego yi xëy na ñi koy organiser ak di ci góorgóorlu ñi ngi ciy def seen képp lay kattan mais adhésion bi war a am ci population yi di ko teewee surtout di jëmmal image yi loolu moom moo xaw a des trop trop yéen a ngi ciy liggéey ba bay waar yéen ñi nga xam ne yéenay caméra di yóbbu ay image xam ngeen ni as côté boobu moom dafa sooxe lool te loolu njort naa ni du organisateurs yi mais population yi nga xam ne ñoom ñoo war a affilié wu dem di ko teewee ñoom foofu la xaw a manqué bu ñuy xool côté daal buñ jàpp ni war nañ ko gën a complété mooy mobilisation waaye le reste moom ñi ngi ciy am satisfaction bon dinañ ko jéem a améliorer mais ñi ngi ciy am satisfaction relativement macha allah mu nekk lu am solo xam naa loolu la ñuy delluwaat gannaaw tuuti rek xool ci rétroviseur bi mooy xool programme yi fa mu cosaanoo wax nañ ko ci wàllu historique waaye xool nañ tamit bi ñuy dox ak léegi ba fii fi ñu yem ni nga ci waxee rek noonu la demee waaye man gisaat naa ci beneen tomb boo xam ne ci wàllu avancement la gis naa ci benn jàppoo wala benn communion boo xam ni fexe ngeen ba am ko par rapport ak niti Thiénaba yi muy boroomi xam-xam yi nga xam ne yeewoowuñ biir Thiénaba le fait que ngeen dem di leen tàllal loxo ñuy ñëw di def ay thème wala ay sous-thème loolu tamit bokk na ci impliqué taalibe yi nga xam ni yeewoowuñ Thiénaba loolu tamit beneen jàngat la boo xam ne jàngat daa ko ci lu am solo la waaw ndax damay faral di wax mbokk yi naan leen bu fekkoon ni sëñ Ndiamé moo organisé une conférence ci turam waaw image sëñ Ndiamé lay jël ndeysaan mais bu ñëwee ci jumaay maam Amari Ndaak daal di wooteel maam Amari Ndaak su boobaa da koy dépassé day dépassé dëkk bi day nekk communauté Thiénaba yëpp te boobaa day romb Thiénaba Seck en tant que dëkk mais mboolem ku gëm maam Amari Ndaak di nampe ci weenam da lay concerné kon ñun Thiénaba la ñuy defal Thiénaba la ñuy xalaatal kon Thiénaba la war a nekk en miniature loolu moo tax ñun itam buñ ciy xalaat noonu la ñuy xalaati dëgg la dañuy def en sorte que tarixa bi ci boppam ak yaatuwaayam gis ci boppam maanaam daal ciy feeñ loolu moo tax nga gis yenn ñuy jël ñu dëkk Thiénaba di jël itam ñoo xam ne dëkkuñu Thiénaba waaye ñoom ñëpp am na lu leen yeewe mooy ci weenu ma muy ndaag la ñuy naan macha allah macha allah donc loolu mooy gis-gis mu nekk lu am solo xam naa Baye bu ñuy ñëwaatee rek wax nag ci programme bi ñu dëgmal
muy gàmmu 2023. Oui. yaakaar naa programme bi war a commencé ci fan yi. Oui. bu ñu mënee xamal ban jour lay commencé. jour d'ouverture bi ak Oui. ci wàllu ouverture bi. naka lay demee bu ko defee ñu waxtaan ci mën a nag jàngat. programme bi bés par bés. Oui. programme la cee am ak lan lañ ci war a communiquer rek bu ko defee ki jàkkaarloog ñun mën koo xam. jërëjëf programme bi moom bi muy tàmbali ñun ñëpp xam nañ ko ndax wutal luñ ko dat yàlla moo ko wutal dat ndax suñu borom moo indi li ñuy tuddee weeru rabiul awwal rabiul awwal ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane àdduna moo tax bu fu mu mas a teru rawatina mutasawifa yi ay murabbuuna yi dañuy dundal guddi yooyu ngir fàttalikoo ko ngir jëmmale ko ngir sant ci yàlla ci xéewal gim leen jox te mooy xéewaluk Seydina Muhammad xam naa ni ñun ñii ñëpp ku ci gane àdduna sa bis bi nga gane àdduna bu ñëwaatee da nga jëmmal dara ngir wane ni bis bii laa gane woon àdduna dëgg la rawatina ki nga xam ne nag jinne yi moo leen xettali moo xettali doomu aadama yi moo xettali ñi weesu moo xettali ñiy ñëw ñi ñëw moo xettali ñi ñëwagul dëgg la kooku jàpp naa ni ay bis yi nga xamante ni ci la feeñe jamono bis yu symbolique la bis yëpp moo ko moom ndax ab bisam moo jur bis yëpp dëgg la waaye nag bis yii nga xamante ni mooy bis yi mu gën a àdduna di anniversaire am damay wax ni bu fekkee dañ koy célébrer non seulement ñi ngi célébrer naissance u yonent bi sallallahu alayhi wasallam mais aussi ñi ngi célébrer naissance u njub maanaam njub bi yonent bi juddoo dëgg la la ganewaale àdduna dëggu bi yonent bi juddoo la ganewaale àdduna développement bi yonent bi juddoo la ganewaale àdduna dëgg la xam yàlla bi yonent bi juddoo la ganewaale àdduna kon célébrer naissance yonent bi sallallahu alayhi wasallam mën nga wax ni en même temps mooy célébrer alhuda njub mooy célébrer mu tëddi at taqwa ragal yàlla mooy célébrer lépp lu baax ba tax na yëg-yëg bi rek mooy weer yi bu xasee teru rek suñu lépp dañ koy def delloo ko ci jëmmam ju tedd jooji ak am njàngaleem moo tax bu weer wi teroo rek ñun dugg nañ ci programme bi waaye comme nag lu ñuy programme aw nit war a fi teew te weeru wolof da maanaam mën na kaamil mën na ñàkk kaamil moo tax ñun dañ koy organiser rek waaw bu weer wi kaamilee su ko defee bon du am jafe-jafe ci organisation bi moo tax ren ñu gis ni bu fekkee ni weer wi kaamil la maanaam ñun lu ñu programmé waaw mooy samedi le 16 septembre 2023 le 26 le 16 le 16 waaw le 16 septembre samedi le 16 way moom lay démarré buñ sañoon nag bis yëpp ñëpp teew waaw waaye rawat na nag bis bi nga xam ne ci la ñuy lancé nag programme bi nga xam ni sëriñ bi joxe na ci ndigal lu yaatu ñëpp mënuñoo teew ci bis yëpp waaye bis boobu moom lu nit ñi mën a gën a teew rek moo gën bisu tëj bi tamit lu gi nit ñi gën a mën a teew moo gën ñi ci des nag ñi gën a jige bis yi ci des mën nañoo assister lépp waaye yii moom buñ sañoon ñu gën ci bàyyi xel moo tax sëriñ bi ñu ngi ci dem naa fa mbokk daara yi dem nañ fa lim ñu wax rek mooy na ngeen gën a taxaw na ngeen gën a góorgóorlu waaye thème yi ngeen di tànn tamit na sax mag ñi na ci ñëpp teew loolu mooy ndigal li porte-parole tamit noonu la ko waxee mboolem kilifa yi dëkk bi itam noonu la ko waxee kon su ko defee sëñ Baye Ndiame samedi le 16 septembre incha allah la ñuy tàmbali mooy ouverture bi bu ñu sañoon nag fu nit nekk ab jullit nekk wala nit rek fu mu nekk rawat na talimaa mën ndak na ñëw ca biir jumaa ja assister ko teewe ko ànd ko ak ñun loolu mooy kii bis bi ñuy tàmbali bis yi ci topp yëpp te mooy fukki fan yi ci topp yëpp chaque jour même programme moo fay am xëy na boo ñëwee ci question ñu ñëw ci waaw mën nañoo dugg ci en même temps ci premier jour bi muy jouru samedi bi le 16 septembre ban programme mooy am ci njàngum Ibnu Muhayib bi ban programme mooy am aussi ci wàllu waxtaan wi jërëjëf avant may ñëw ci programme damay expliquer damay expliquer peut être ñun dañ naan def bu gàmm gi ñëwee rek ñu tànn benn thème wut ci ay sous-thème ren nag ñun ñëpp dañoo ànd d'accord ni téere bii ñuy way ak di ko jàng war nañ cee taxaw ndax ñi ngi koy way mais ñu ko dégg bëriwul mooy thème bi donc ñun nan la ñuy jëlee téere bi nag firi ko mais firi ko prix moo xam dana wuuteeg prix di dem nii rek mais dañ koy jël ci thème ay thématique yoo xam ne moom développé na ko ci biir téere bi moom la ñuy xëcci jël ko par thème ñu séddale ko moo tax suñu temu ren mooy diraasa taxliiliya ay di la ashirin Ibnu Muhayib maanaam njàngalem prix ñeel téere Ibnu Muhayib bi njàngalem prix waaw maanaam étude analytique du livre d'Ibnu Muhayib maanaam analyser firi saytu càmbar téere Ibnu Muhayib bi léegi nag biñ gisee téere bi xam na dina ñëw ci thème yi jërul ma ciy jiitu dañoo gis ni thème téere bi am na lu ñuy tuddee
mu tuddati shakl am na forme mais am na aussi fond maanaam contenu boo ñëwee ci contenu bi nag di nga ci gis ay thèmes yu bëri yoo xam abordé na ko ma jox la exemple rek bu waxee ni madixu nabiyallaahi azka taabudi nee na tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën a màgg ci jaamu yàlla donc soulevé na benn thème kon tagg yonent bi mooy lan mooy ay limitam lan mooy ay njëriñam nan lañ ko mën a comprendre ñun en tant que jullit exactement loolu la ñuy jël nag daal di koy teg table jox ko kenn mu approfondir ab gësam ci poñ boobu bu ñëwee daal ñu koy dimbalee mu nekk lu am solo noonu lañ koy toppee nag di ko toppee noonu ba liñ ci mën a am parce que mënuñoo jeexal lépp dëgg la mais au moins jukki nañ ci fukk yoo xam ni waaw day dellu ci téere Ibnu Muhayib bi te dinañ ci waxtaan insha Allah bis bu nekk ñu jël ci benn léegi bu fekkee premier jour bi boo seetloo waaw maanaam dañuy introduire waaw dañuy xamle téere bi ubbi waxtaan daal di xamle nag téere bi mooy lan mooy origine am fan la jógee kat moo ko bind ñan ñoo ci mas a def ab liggéey ci ay borom xam-xam suñu mag ñi bi ñu ci jotee lan lañ bañ tus lañ ci yokk lan mooy li nga xamante ni ñun bu ñu koy jàng maanaam côté éducatif bi nga xam ne mag ñi ajouté nañ ko ci ngir mu mën a jariñ askan wi dëgg la yooyu lañ ñëw nga xam ne moom mooy tijji nag bu defee buñ ñëwee nag daal di continuer thème par thème ba keroog ñu yegg fi ñuy jeex boo seetloo fi ñuy jeexalee thème boobu dafa am solo ndax awsaan la woo xam ne dañoo bëgg a dégg kàng ja à la fin moo tax buñ demee firi ba muy jeex mais boo seetloo thème bu mujj bi dañuy wax ni kitaabu Ibnul Wadaru Tarbawi maanaam le livre d'Ibnul Muhayib et son rôle éducatif dans la société islamique donc thématique yooyu madixu nabiyallaahi azka taabudi ak leneen lenn rek la am objectif yi mooy nan lay jubbantee doomu aadama ba mu gën a jege yonent bi dëgg la léegi nag moo tax bi ñu koy tëj dañuy wax ni téere Ibnu Muhayib ak rôle éducatif bi mu mën a def ci société islamique bi donc muy lu am solo ak yeneen thèmes yoo xam ne mi ngi ci biir donc ci gàttal téere Ibnu Muhayib daal la ñuy firi ay thèmes lañ ko jël nii lañ ko tëyee nii lañ koy tijjee ci wàllu wi macha allah mu nekk loo xam ne lu am solo la loolu rek doy na gàmm wax dëgg yàlla mu nekk lu am solo tey téere Ibnu Muhayib ci la ñuy wax ñëpp xam nañ ni dañ koy woy mais programmation yi ñan ñooy woy ak ñan ñooy def thème yooyu est-ce que loolu tam mën ngañ cee dikkal way bis bu njëkk bi ñun ñii man maay def waxtaanu ubbi wi waxtaan bi modérateur man maay joxe cours bi ok maay waxtaan maay conférencier bi daal waaw mais waxtaanu ubbi la waaw ndax dañoo bëgg a lay taayal Ibnu Muhayib ci boppam wax ban téere mooy thème bi ñu jël rek mooy ubbi présenté lan mooy Ibnu Muhayib introduction bi introduire ba pare ba introduire nag thème yi ñëwaat bu ko defee affaire bi day tijji ko moo tax ñu chargé ñu ko ñun ñii sëñ Badji bi mooy nekk modérateur bi Serigne Cheikh Ndaw moom moo nekk ki nga xam ne moom mooy ànd ak ñun ci Ibnu Muhayib bi bu fekkee deuxième jour bi tombeek dimanche 17 septembre 2023 ku ñu ngi waxtaan ci Seydina Muhammad wa manzilatuhu fil wujud maanaam Seydina Muhammad et son statut dans la créature de façon générale yonent bi ban statut la ci am te Ibnu Muhayib wax na ko taqaddasa zaatan summa qablan wa turbatan wax na ci bayit yu bëri yoo xam day wax ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak fi ko yàlla teg ci biir mindeef ak ci biir créature yi donc boobu al oustaz Assane Cissé moo ñu koy defal dëkk biir di jàmbaar macha allah bi muy def master moom ci maam Amay Ndaak la doon bind donc boroom xam-xam la bu ñu naw xam-xamam Serigne Jibrilu Seck bu sëñ Maodo moom moo koy modéreel Pape Laye nga xam ne moom tundu jandee la dëkk moom mooy way Ibnu Muhayib bi troisième jour bi di tombeeg lundi 18 septembre 2023 ñi ngi wax ci alquranul karim al mu'jizatul xaalida alquranul karim le miracle éternel ndax Ibnu Muhayib tamit dafa tudd loolu dafa wax ni ataana bi quranin yeneen bi indil nañu téere boo xam ni karimin bu tedd la mu fassalin bu ñu firi la bu ñu détaillé la ban téere la lan mooy alxuraan nan la mën a nekk miracle bu éternel question boobu dañ koy laaj Serigne Thierno Kayre moom itam jànge Kayre àll jànge Égypte ba amee fa master nekk professeur moom itam moo ñuy defal thème boobu macha allah Cheikh Kayre mbokkam moom moo koy modéreel Mass Gaye bu mu kër ma Gaye ak ñi ma àndal ñoom ñoo koy jàng quatrième jour bi di tombeeg 19 septembre 2023 ñi ngi waxtaan ci axlaaqun nabi les vertus du prophète Muhammad ay jikkoom ndax xalaa'iquhu anda min al ghays idhama gis nga ay jikkoom nee nañ yonent bi baax na baax goo xam ne ay jikkoom boo ko doon mën a méngale
ci rafet ak taaroog mën a jëriñ mooy mi ngi mel ni garab gu meññit mu neex ci lekk ba tàbbi nit ñi di ko lekk sans ñu am problème mu fajal leen seen xiif fajal leen seen mar léegi nag ñu jël sëriñ Modou Madi Cissé non astafurlah sëriñ Khalifa Diop moom mi ngi dëkk Fass Khalifa Diop bu Fass moom moo koy def di ca ànd ak sëriñ Babacar bu sëriñ Souleymane borom xaas sëriñ Souleymane ñi ngi moom moo koy jàng waaw axlaaqu nabi damaa jum axlaaqu nabi Seyd Mouhamad Madi Cissé moom moo koy def sëriñ Pape Alassane Dia moom moo koy modéreel sëriñ Baye Kane moom mooy diriger Ibnu Mayib bi 5e jour bi di le 20 ñi ngi wax ci salaatu ala nabi wa fawaiduha maanaam la prière les bienfaits de la prière sur le prophète Mohammed maanaam njëriñ yi nga xam ni moom la julli ci yonent bi am boobu la Khalifa Diop di ñu defal ànd ceeg sëriñ Babacar Seck ibnu borom xaas Souleymane ñi ngi di ko jàng neel waa Fass rek waa Fass kon waa tund Fass yëpp rek mi ngi noonu waaw mu nekk lu am solo loolu lañ jublu maanaam dañuy tudd kenn mais liñ jublu mooy tund bi yëpp dañuy gis seen bopp ci bis boobu vendredi wala jeudi 21 septembre ñi ngi waxtaan ci kamalul risala Muhammad wa sumuliyatuhu la globalité du message du prophète Muhammad sallallahu alayhi wasallam alors Ibnu Mayib tamit junj na loolu maanaam téere bi nga xam ne moom la message bi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi ni mu globale ni mu ñàkk a bàyyee lépp dara te thème boobu nag sëriñ Ibrahima Cissé mu ci Nabagaar moo ñu di imam mu Baye Moussa Cissé Baye Idi Cissé moo koy gunge sëriñ Ibrahima Alpha moom mooy diriger Ibnu Mayib bi ajjuma 22 septembre 2023 ñi ngi jël dawru saxaaba fi nasi islam maanaam rôlu saxaaba yi ci tasaare di l'islam saxaaba yi ban rôle lañu joué ci tasaare di l'islam boo demee ci Ibnu Mayib nee na ulul birri wa taqwa wa ahlul fadaili daa wax ni ñoom saxaaba yi ñoom ñooy ulul birri ñooy boroomu mbaax moo ñooy borom moo rogee wan daal rôle bi ñu doon joué ci wetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam léegi nag ñu jël ñoom daal di jël nag saxaaba yi ban rôle lañu joué ci tasaare l'islam ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam boobu alaaji ñang mu bàyyi Madike ñang kër Njaga Sarr moom moo koy def ànd ceeg mbokkam sëñ Madike mu bàyyi Bakari ñang Serigne Souleymane Gueye moom mooy jàng bis boobu samedi 23 septembre 2023 ñi ngi waxtaan ci mahabbatuhu sallallahu alayhi wasallam maanaam l'amour du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam et son statut dans la foi musulmane maanaam bëgg yonent bi ak ban place la am ban place lay occupé ci pas-pas ak ngëm-ngëmu nit ki léegi loolu thème boobu tafsir Souleymane Gueye di sama jarbaat di doon tafsir ci daara yi ba Cheikh Bakar Cissé moom moo koy def sëriñ Ba Isionu Seck mu sëriñ Modou Rokhaya moo koy gunge sëriñ Moustapha Seck Adama ak ñi mu àndal ñoom ñooy diriger Ibnu Mayib voilà dimanche 24 septembre ñi ngi waxtaan ci al isra wal mi'raj durusun wa ibar les leçons à tirer du voyage nocturne maanaam ñi ngi ci jublu isra wal mi'raj maanaam kii mu tëdd yi riñaan gi yan leçon lañ ci mën a tiré imam Ibrahima Diop mu alaaj Serigne Diop moom moo koy def Serigne Abdou Aziz mu borom xaas moo koy gunge daari Ibnu Mayib bi nag moom mooy jàng bis boobu dernier jour bi nag nga xam ne mi ngi tombeek bu fekkee faussé wuñ dara mi ngi tombeek le 25 septembre 2023 boobu ñi ngi waxtaan ci kitaabu Ibnul Mouhib wa dawru tarbiya maanaam le livre d'Ibnul Mouhib et son rôle éducatif dans la société musulmane léegi boobu nag Serigne Oustaz Xaar Fall moo koy def bu Thiès ci ndigalu Serigne Makhtar Oustaz Xaar moom moo koy def mu te mooy tëjtali Serigne Mame Bokar Cissé moo koy gunge Serigne Pape Mor Gueye di doyen mboolem kuy jàngi Ibnu Mayib fii Thiénaba moom moo ñu koy tëjal ñu barkeeloo ci moom kon sëñ Jàmme ci gàttal lii lañ programmé gul di ñaan suñu borom may ñu kattan guñ ko exécuté guñ ko defar su ko defee Serigne Pape Mor Gueye moomu nag ma wax léegi dañ koy tuddal bis rek daal ni moom day bii dañ koy bàyyi moo ñuy tëjal nga tudd jeex na waaw jotaay buñ lu mu rëy bu kilifa gi moom mooy ñaan ñu daal di yeewee bu ñaanoon lu ñu yeewee kon moom yeneen bis yi tamit moom kenn limité wu ko Ibnul Mayib bi moom yeneen bis yi heure bu ñëwee rek am na partie bu mën a duggee barkeelu li ñuy def moom lañ koy defal saa yu ñëwee kàddu gi mi ngi ci moom ba keroog mu koy jox ko neex kon sëñ Pape Mor Gueye moom ñëpp moom la ñuy jàppale ci loolu kon loolu lu mat a préciser la aussi lu mat a préciser la ci côté boobu donc di ñaan suñu borom may ko kàttan may ko wér ba gàmm gii ñu dëgmal itam lam daan def rek mu defal ñu ko te lépp kii te defal ko mbooleem jullit ak ñëpp ñu daan jàpp rek
kon su Baye Ndiame ci amiin question boobu amiin yaa rabbi macha allah mu nekk lu am solo xam naa jaajëfal la bu baax a baax ndax leeral yi am na solo te lii ngeen di def wax dëgg yàlla seen bopp ngeen koy defal waaye Thiénaba ngeen koy defal kon bu ñu toogee tamit dinañ leen seedeel mbégteem moo xam ni mbégteem taalibe yi la waaye mbégteem kilifa yi la macha allah kon mbokku téléspectateur u Thiénaba TV yéen ñiy seetaan di ànd ak ñun ci internet bi nekk ay internet yi ñu seetaan macha allah ñu ngi waxtaane ci fukki fan yi nga xam ni moo jub gàmm te ñu koy jàng Ibnu Muhayib ci grande mosquée bu Thiénaba programme boobu la ñu toog ak Serigne Mohamed Mati Seck nekk coordonnateur programme boobu macha allah teewal ñi nga xam ni ñoom la àndal ci liggéey bi ci loolu la ñuy indi ay leeral Serigne Mohamed xam naa am naa benn laaj boo xam ni ndax sàng bi ngay lim di lim programme bi di lim ñu koy def damaa gis ni diversité am na ci wax nañ ko ci njàlbeen gis naa fi conférencier bu dëkk Jandeer wala ànd ak woykatam gis naa fi conférencier bu dëkk Faas ànd ak woykatam gis naa fi Thiénaba Gaar maanaam gis naa fi waa Kayre gis fi waa Kër Njaga Saar gis fi noonu diversité boobu réflexion boobu est-ce que ci wàllu mobilisation tamit ñoom mënuñu leen woon a gën a imprégné ndax ñoom ñu bañ a ñëw rek noonu waaye mobiliser zone ba ñu nekk dëgg la bis bi ñuy aaye ñoom tamit ñu occupé waale ci wàllu mobilisation est-ce que liggéey boobu tamit am na ci. jërëjëf benn question bu am solo ngi noonu. waaw ku gis ni ñu tànn rek. waaw xam ne bu ñu sañoon. waaw dañoo mënut a tànn jëmm yépp ci gox bu ne. moo tax ñu tànn ci kenn mu symboliser leen. waaw liñ ci jublu nag mooy mbooleem ku fa nekk te sa jot may la ko. man koo gunge nga accompagner ko. waaw ngir taaral jotaay. waaw loolu moom baye boo ñu bàyyi ci xel. waaw même conférencier yi nga xam dañ leen a tànn. responsabilité la. responsabilité la wax naa ko mboolem ñi ñu tànn. waaw nee naa leen ñun ñëpp ñoo ci yem. ndono diine ji. nit mën naa jege. mën naa sori waaye ñun ñëpp ñoo ci yokk men responsabilité. kon su ko defee ay sacrifice la laaj. ku ci nekk jël ci sa temps. loo xam ne di nga ko taarale. jumaay maam Amari Ndaak waaye di nga ko taarale l'islam. di nga ko taarale guddi gi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam donc su ko defee képp koo xamante ni jël nañ la ngay conférencier. na nga def effort. ci ñi la wër. nañ ñëw. suñu Alaaji Ñang moom xam naa ni. dina invité mboolem ku dëkk Kër Njaga Saar. mboolem ku dëkk ca tund wa. mboolem ku gorowoo ci Maam Bamba Ñang. waaw damay wax sax ni waaw foofu xeeroo moom maaxu moom mais damay wax ni njabootu Kër Njaga Saar gi nekk Thiénaba. waaw rek bu ñu mobiliser woon. waaw ñeneen ñi nekk ci yeneen i gox Kër Njaga Saar ak Dakar ak li ko wër. waaw ñëw journée boobu ñu ñëw dinañ xam ne bu boobaa. cër bi ñu leen jox ñoom rafetlu dañ ko loolu tamit cër la. effectivement maanaam fa nañ bàyyi xel loolu maanaam Baye Serigne Baye As bi ñu ko expliqué wax ko. da cee kontaan lool ba pare daal di joxe ndigal ni ñoo ñëpp maanaam famille yooyu yëpp. nañ teew macha allah donc kon nañ ñëpp xam ne rek. buñ sañoon bis bi nañ ñëpp teew waaye kuñ tudd conférencier bu la laal lu ndaw ndaw. waaw jàppal ni bis boobu boo teewul lépp yàqu. macha allah mu nekk lu am solo kon waa Jandeer ñu ngi may dégg waa Fass ñu ngi may dégg waa Kayre ak waa Thiénaba Gaar. ak waa Kër Njaga Saar xam naa Kër Njaga Saar moom yomb nañoo jottali yomb nañoo jottali ndax Baye Omar ñu ngi koy ziyaara bu baax Baye Omar Ñang mu ngi jàkkaarloo ñun di ñu seetaan wala bu seetaanul tamit njaboot gi dinañ seetaan war ko mën a wax. bu ñu nee tamit ay tur ci li wër Thiénaba wala li jokk Thiénaba gàmmu Thiénaba ren mën ngaa jël programme bi waaye bu déwénee da ngay demaat ci yeneen zone yeneen i gox. ndax yeneen gox yi déggul tamit seen bopp bu baax mën nañoo jàpp ni. loolu la waaye foofu li ma fiy laaj benn question. mooy kuréel gi nga xam ne ñoom ñooy tànn boroomi xam-xam yooyu. ak yan kuréel tamit ñooy tànn. ñi nga xam ne ñoom la ñu jagleel. jàng Ibnu Muhayib loolu nan ngeen koy tànne ak nu ngeen koy yan responsabilité la. waaw comme mbooloo la dañuy séddale ci liggéey bi rek. waaw ku ci nekk ñu xool wàll wa nga gën a màcce. ñu dénk la ko am ñu la accompagner ngeen liggéey. bu fekkee wàllu Ibnu Muhayib bi. ñu ngi ko dénk daayira Ibnu Muhayib bi. Baye Saliou Mbeng nekk seen bopp. ñoom ñoo doon saytu. ñoom ñuy jàmbaar lool nag. ñuy jàmbaar lool. ñoom ñooy saytu ñiy jàng Ibnu Muhayib bi. ak ku ci nekk ban buntu ngay jàng ñu leen programmé comme ni ngeen ko gisee ci programme bi. bu fekkee ñi nga xam ne ñooy waxtaan ci thème yi. man maa jiite liggéey boobu. ak ñi ma ci àndal yëpp. ànd ceeg nag. Ihya Uturaas. di benn ñooñu mooy ñan. voilà di benn mbooloo moo xam ne. mbooloo mën naa wax ne mbooloo muy doog di sosu la. officiellement. donte idée bi yàgg na fi. waaw Serigne Makhtar Serigne kii Baye Ousseynou Seck mu Serigne Makhtar. Seck bu Serigne Makhtar Seck nekk étudiant. nekk étudiant.
Pire ak ñi nga xamante ni ñoom la àndal nekk étudiant université Cheikh Anta Diop di nekk L3 war a def licence ren waaye nekkaat tamit étudiant Pire en même temps moom ak ñi mu àndal ñëpp ñu bokk génération wala ñi leen gën a faussé ak ñi nga xam ne ñoo nekk sax ci université di jàng tubaab ñoom ñoo macha allah créé seen mbooloo mu tudd Ihya Touras di def même liggéey ñun bi ñuy def ñu gis ni ñun Ihya Touras maanaam ñu gis ni ñun jërul ku ne di xëcc jëme fenn comme rôle yi benn la ñun nañu jël lépp daan leen koy jox accompagner leen macha allah nga xam ne ëllëg si biir yàlla tere ku tële ci ñun itam ñoom dinañ mën a doxal affaire bi am continuité kon Ihya Touras moom moo koy organiser ñun ñu accompagner ko ci macha allah mu nekk lu am solo kon ñuy jaajëfal mbooloo moomu muy Ihya Touras ma wax leen ni leen mooy tekki mouvement pour la vivification des patrimoines islamiques muy mbooloo moo xam ne sosu na wax nañ leen président bi muy Baye Ousseynou Seck mu Sëriñ Makhtar Seck imam macha allah ak ñim ci ñu ko bokkal ñoom dinañ ci dugal seen loxo bu ko defee organisation bi gën a rafet waaye gën ñoom tamit loxo yi gën a bari ndax mbir moom bu loxo yi gën a bari rek xel ya gën a bari mbir ma gën a sotti ñu ngi jaajëfal bu baax a baax mbooloo moomu ak ñi nga xam ne ñoom ñoo leen di accompagner ci liggéey bi Sëriñ Mohamed xam naa bon wax nañ wàllu programme bis bi nan lay demee te waxtu waa ngi dem xam naa dama lay delloo kàddu gi bu ko defee xaj na du ñàkk information wala message boo xam ne bëgg nga koo jàllale jëmee ko ci li nga xamee ni moom mooy programme boobu jërëjëf xanaa message bi may jàllale mooy di remercier ak a sant mboolem ñi nga xam ne ñoo ci daan contribuer directement wala indirectement am na ñoo xam ne dañ daan bis boobu dañuy mobiliser wu chaque jour ñëw dajale ay teraanga indi ko fa di ko wettilee jotaay bi seen njaboot gi nekk fii nii ci koñ bi ñu ci jàmbaare lañ ci njiital Cheikh Alioune Guèye bu Pape Mor Guèye ànd ak ñoom Baye Talla ñoom ak ñu ko bokkal ñëpp ñoom ñëpp ñu ngi leen di remercier vraiment tegguñ seen loxo ak ñeneen ak mboolem ku ci contribuer ak noo ci mën a contribuer di gën a ñaax rek organisateurs yi ak ñi nga xam ne ñoo ñëw di contribuer ñu xam ni ci jumaa ji lañ nekk te jumaa ji dafa am lu mu laaj su ko defee buñ ñëwee rek ñun nañ coordonné ak Ihya Touras ñoom dinañ leen jige su ko defee ñu xool ñoom nan la ñuy dérouler ensemble sans perturbation di am ci lu bëri ñi ngi ñaan itam jumaa ji ku fay ñëw képp koo xam yaa ngi fay ñëw na nga fexe ba booy ñëw na nga indi na nga set parce que nag dañ faa investir yoo xam ni dëgg-dëgg méngoo wut ak nga ñëw say daal la takk sa tànk takk nga ñëw dugal ko ci wala nga ñàkk sol yére yoo xamante ni dina méngoog jumaa ji loolu tamit wax dëgg yàlla bu ñu sañoon du am ku ko fa def nag njort nañ ni dañ lay génne waaye bëgguñu ko sax mais na ñëpp rek waajal seen bopp ci côté boobu su ko defee noonu lañ ko bëggee di woo ñëpp nag Baye Ndiame may wax ni lii ñuy liggéey nii li ci war ci boo gisee jéego yi xaw a yéex sax moyen maanaam alal ju ko liggéey moo fi nekkul mais buñ ko amoon dina weesu fii dëgg la yéen waa Thiénaba TV bis bu njëkk ba fin bi da ngeen dagg seen programme yëpp di ko jàllale te benn dërëm du jógee ci benn mbooloo ñëw ci yéen ngir lool dëgg la te li ngeen di def bëri na ñu tëdd seen néeg di ko suivre en direct te yéen a tax ñu koy suivre te yéen logistique ngeen di déplacé connexion ngeen di utiliser te loolu lépp ay coût la yu am solo yoo xamante ni day gàllu seen loos te communauté bu toll ni Thiénaba nga xam ne ay dizaine de mille personnes ñoom ñoo ci affilié bu ñu amoon foofu dogguma la sëñ bi mais foofu Thiénaba TV tamit programme yi mu ci xalaat sax bari na mais ay moyens moo ko permettre xalaat na ci lu bëri xalaat na ci lu bëri loo xam ne nii def nañ ci ay réunion mais moyens yi yoo ko defee moo tax gis nga man tey su ma ne woon tey suñ ñëwoon su kenn benn volonté ñëwoon ni cëpp daal ni Thiénaba TV fukki fanu yi muy accompagner Ibnu Mouhayib ba ci grande mosquée jël naa ko en charge sponsorisé naa ko wax ak ñun la mu mën a ko su néew mu def ko bu boobaa moyens yi dina gën a am na ay opérateur économique yu nekk ci gox bi usines yaa ngi fi waaw am na ñu fiy jaay leneen te bëgg nañ mu jëral am na ñoo xam ni it wax dëgg yàlla même bu fekkoon jaayoo ñu sax maanaam image u Thiénaba rafet te yaatu war na leen a jaral ñu ñëw sponsoriser ko ci seen tur ci foofu nag ci laay woowee mbooleem ñi nga xam ne ay opérateur lañ nañu jigee Thiénaba TV ak ñi mel ni moom jéem may leen doole may leen doole quoi faawu ñu may leen doole loolu moom faawu ñu wax ko man maa ngi fàttaliku am na benn jour ñu invité ma Africa 7 ma dem di waxtaan ak Ibrahima Ndiaye ku xam Thiénaba TV la te xamu ko lu dul ci à travers média bi bi ma ko waxee mu ni ma ñun boo leen ñu dimbalee 500 000 dinañ ñëw jël ko
loolu moo tee mu ñëw ko 500000. waaw léegi est-ce que ñun Thiénaba TV bi ko jël dañ ko jox 500000. déedéet. xam nga amul. waaw waxuma ko nag parce que damaa toog Thiénaba TV. te waaw bu ma ko waxee sax waaw. c'est bon. ndax lii may def ak yéen. di communiquer ngir loolu. dëgg la gratuite la. waaw te bu leen neexoon ni. buñ ko fayul duñ ko teg. dëgg la donc dama gëm ni communauté bu boo xam ne ay vingtaine de mille personnes. dëgg la. affilié wu ci nekk ci àdduna bi partout. waru ñuy organiser lu mel ni di symboliser lu bëri ba pare. nga ni combien de personnes 20. vingtaine ay vingtaine ëpp na ko sax. waaw mais maa wax ne pour bañ a juum. waaw waaw yaa abonnement yi moom bëri na macha allah. abonnement yi moom. li ma non wax waxuma abonnement Thiénaba TV. ah ok waaw. waxuma abonnement Thiénaba TV. waaw. mais li may wax mooy. waaw. communauté bi. ah ok ñi waaw. nga xam ne ñoom moom lii ñuy def nii. waaw waruñu seetaan. waaw dëgg la. ñi nga xam ne ñoo ciy sonn. waaw. di gàlloo lépp. dëgg la. faaw ku ci nekk ñun làmb sa poos as lëf. def ko ci. ngir au moins alléger. waaw. alléger dëgg la. jafe-jafe yi nga xam ne moom lañ dund. yéen noonu ak ñeneen ngeen ko bokkal. dëgg ci la. kër gi te ñuy yëngatu ci média. dëgg la. waaye itam. ñi nga xam ne dañ leen di déplacer ñu jógee fa sori. certes ñoo bokk liggéey bi. mais ñoom dañuy toggoo coono seen gasoil. toggoo coono bu ñu ñëwee war na ñoo xewlu war a def lépp. te yenn saa yi moyen ne suit pas. du matale. beneen bi ci des itam bu ñu koy organiser. sonorisation yenn saa yi dañuy am problème bi. waaw te loolu alal xaalis su koy def. waaw. te jot naa ni ñun liñ ci war a am rek mooy organiser. mais financement bi moom communauté bi moo ko war a def. mais est-ce que démarche yi bu passé tamit appel bi nga def nii ci Thiénaba TV. waaw. démarche yi jëm ci ñi nga xamee ne am nañ yaakaar ni war nañoo mën a def financement. est-ce que démarche yooyu aussi ñu ngi koy matale. en tout cas ñun démarche yi ñu def rek mooy. dañ koy lancer dem ci xalif bi wax ak moom. dem ci porte-parole wax ak moom. coordinateur wax ak moom. après nag ñun li ñu am ci moyen gis néew. ñu dajale ko. fu mu mën a yegg ñu xam ne fii la mën a yegg ñun daal fii lañ tollagu. fii la ngeen tollagu. beneen bi ñu ci ajouté tuuti. mooy am na benn montage bu ñu def. lancé ci benn cagnotte. maanaam demandé. ku ci bëgg a contribuer nga contribuer jaar ci ay numéro yoo xamante ni bu la neexee nga dugal sa alal. mais daal li ñu bëgg a wax mooy. loolu moom. bu ñu bëggee affaire bi gën a am jëmm ji mu war a. waaw fokk mooy am. faaw ay mooy am daal fokk mooy faaw am ay mooy am fokk mooy am. voilà mu nekk lu am solo message boo xam ni mu ngi jógee ci Serigne Mohamed Seck. Mati di coordonnateur journée boobu. wax na ko ci waxam. ni Thiénaba TV yàgg na leen a accompagner depuis ca commencement ba. macha allah ba léegi nii. waaye ci noonu mu ko waxee rek noonu lañ leen di accompagner. li tax nag ma dolli ci lim ci dolli ci kàddoom. mooy bëgg mu gën a baax. lu tax ma bëgg mu gën a baax mooy xam naa ni waxtaan nañ ci am nañu ay idée mais nit mënta def lu ëpp ay moyens waaw nit mënta def lu ëpp ay moyens donc bu fekkoon ni moyen lu mu tuuti mu néew am na teg loxo bu boobaa image yooyu parce que yenn saa yi nit seetaan sax daan ne waaw seen image yu direct bi ngeen def nangam ak nangam mais yooyu yëpp moyen moo koy indi nga mën a defaraat yenn yi ba nga xam ni ki nekk bitim réew bu ko seetaanee day am mbégte kon appel baa ngi noonu ñu koy lancé au nom de l'équipe de Thiénaba TV mën naa wax sax au nom de penc mi ndax penc mi moo tax Thiénaba TV di liggéey bu ko defee rek ku teg loxo daal image yi dina gën a leer ku teg loxo liggéey bi dina gën a rafet ku teg loxo tamit macha allah même boo nekkul Thiénaba incha allah dinañ def tous les moyens possibles ba dara du la raw comme niñ ko daan defee dañ naa wax naan ku yokku cere yokku ñeex waaw macha allah yal na yàlla bàyyi ñu fi te ñu tal ko ci barke yonent bi sëñ bi yaakaar naa ni ñu ngi ci cat bi dañ lay delloo kàddu gi bu ko defee rek nga joxe message bu mujj bi tàggoo wale ñu yëkkati jataay bi xanaa di gën a sant bu baax di gërëm Thiénaba TV ak mboolem ñu doon teewlu waaye di woo carrément monsieur le maire Talla Diagne di ko sàkku ci moom ci turu mbooloo mi na dugal loxoom ci liggéey bi monsieur Abdou Ñing ci coordinateur waaw am na ay promesses yu ñu jox ñu ngi ci am yaakaar waaye ñu ngi koy ñaan moom tamit nu mu gën a doxal dugal liggéey bi donte liñ ko saturé na mais na ci dugal loxoom Serigne Khadim Gueye comme sa waa ji action acteur politique la waaw mi ngi ci gox bi te Thiénaba intéressé na ko dëgg la moom itam ñu ngi koy ñaan mu jël lu am solo dugal ci loxo loxom waaw ñu ngi koy xaar Khadim da xam naa dama naan gars yi bàyyi leen ko Serigne Modou rek Khadim ñu ngi xaar loolu ndaka noonu it jàmbaar la nag sama xaritu bopp Ibrahima Khalifa Ndiaye Thiénaba moom tamit jàmbaar Thiénaba Horizon waaw bon moom bu fi nekkoon daa war a bokk ci organisateur yi effectivement donc moom tamit ñu ngi moom tam jàmbaar mu ñëw dugal ci mbir jàmbaar la waaye na gën a dolli nag dégg nga maa ngi lay xaar Khalifa ak Góora Ndiaye waaw moom tamit ñi ngi lay xaar ak mbooleem ñi ngeen ko seqal Moussa Ndongo ak ñi ngeen seqal lang ñëpp jàmbaar la ñu ngi leen jaan yéen yëpp ñu ngi leen di ñi ngi ñaan ngeen ñëw waaye présence am moo am solo Góora waaw honorable député Omar Sy Omar Sy moom itam waaw
ñu ngi koy lancer appel. ni ko lii moom na ci dugal loxo. ba dootuñ ko fàtteeti. ak mboolem. te Omar Sy boo koy woo te nga koo fexe ba dégtal ko Baye Diop rek sëñ Baye Diop. yaakaar naa mooy mën a yomb de. donc kon dénk nañ ko sëñ Baye Diop na fexe ba loolu am. mu ngi noonu ak ñëpp rek. li ma bëgg a wax rek mooy. ñoom sax. baax nañ gaa waaye ñun. ay moyens mu ngi ci ñun ñëpp ku ci nekk ñaar téeméer bu ko xeeb. waaw ñeenti téeméer bu ko xeeb. ma ni bu yàggee dina ñooñu noonu lu baax lañ bëgg de. oui li ñuy def ci maanaam seen compte lay dugg. bien sûr. maanaam li ma bëgg a wax mooy. yow fi mu nekk nii woote boobu. njàmb nga da ca war a ñëw. waaw Baye Ndiamé da ca war a ñëw. Ndiamé da ca war a man mii dama cee war a ñëw. waaw ak mboolem ku ñuy seetaan. ak ñi ñuy seetaan yëpp maanaam bu kenn xeeb sax téeméer bi nga yore. ngir mu dugg foofu même jigéen ñi nekk ci biir kër yi. waaw di ko wétalikoo ci Thiénaba TV. waaw wala di ko wétalikoo ci rajo yi. ñoom itam nañ xam ni seen wàll mi ngi ci biir. sëñ Mouhamed. dama am benn philosophie. sama philosophie mooy mbir bu fekkee ni boo déggee ñu xarab ko. sa xol jóg. waaw bu ñuy woote ci mbaax war nga caa def. da ngaa war a teel a dem. waaw yow am nga culture. waaw liggéey ci waaw mbooloo. waaw ndax yenn saa yi di nga recréer di nga gérer détails yoo xam ni. waaw ñi nekk ci biir duñ ko xam. déedéet. mais alaa kulli xaal nañ ñëpp jàpp rek. waaw ku ci nekk na nga man na nga mane. macha yéemuñu dara ku amul itam te am yéene ñoo xam ne yéene la am. waaw ku amul itam te mën a teew. waaw jëmmal mbooloo ma nga def ko. nu nit mën a rek na ko def. kon ñi ngi sant di gërëm. di sant ñi ñu àndal ci liggéey bi. ak mbooleem ñi nga xam ñi ngi ñu ciy accompagner ñëpp. wasalaamaaleykum. macha allah macha allah mu nekk lu am solo kon mbir maa ngi noonu muy ubbite fukki fan yi gàmmu gi ñu war koo def premier programme ouverture bi samedi le 16 septembre 2023 ci ndigalal Baye Serigne Assane Seck ñu war koo def ci grande mosquée Serigne Mohamed wax na programme bi ni muy demee fukki fan yi yëpp macha allah ba ca pandaw ja nga xam ni samedi le 25 septembre moom la ñuy def tëcc la foofu ci grande mosquée bu Thiénaba bu ko defee rek daal di noppalu ca suba sa ñu dem muy guddi gàmm. waaw macha allah yàlla di beral sant ak ngërëm. waaw Serigne Diogo Mbeng waaw jàpp na ci liggéey bi. macha allah am na yu ñu doon waxtaane di waxtaan coordinateur. te ay parrainage yu ñu doon wax noonu. waaw mais daanaka retour bi ñu ci am dafa yeex. waaw te day laaj effort yu moo tax ñu teg ko ci suuf waaye xëy na déwén dinañ ko gën a dinañ ci gën a xalaat ci côté incha allah mu nekk lu am solo kon ñuy jaajëfal képp koo xam ne rek jàpp na ci damay wax ne ku ñàq baax na ku ñuqi baax na ku ñukki baax na mooy ku làmb sa poos def ci baax na ku ko mënul tamit di mën di teew ñëw dara jaal mbir mi am na solo waaye ku mënul loolu yëpp tamit boo ñaanee tamit nga ñaan rek yàlla nangu ñaan yañ fay ñaan ak liñ ciy sàkku loolu yëpp tamit am na solo kon Thiénaba TV noonu lay doxee ak yéen rek ba incha allah mu nekk programme mu avant gàmmu bu ñu demee ba ci gàmmu ga tamit ñu ànd ak yéen après gàmmu tamit noonu la ñuy ànd ak yéen mu nekk loo xam ni lu am solo la kon ñu ngi dalaloon Serigne Mohamed Seck mi nga xam ne tey moo fi teewaloon mbooloo moomu nga xam ni ñoom ñooy organiser wàllu fukki fan yi Ibnu Mouhayib ba ca grande mosquée bu Thiénaba di jaajëfal nag téléspectateurs yi nga xam ne ñu nga ànd ak ñun boobu ba léegi Pape Serigne Sarr nag moo àndoon ak ñun ci caméra bi. monsieur Babacar Ndiaye. waaw Babacar Ndiaye monsieur Babacar Ndiaye yaa ngi koy fàttali liñ naan lim dafa jafe. ku lim desal kon ñi mu lim rek muy monsieur le maire Talla Diagne. monsieur Omar Sy honorable député. honorable député Mandiaye Kébé. macha allah ba ca soxna Fat Sène. honorable député au conseil des collectivités territoriales. nekk fële ca Touba Toul. moom tam ñu koy woo ak maire yu Touba Toul ak maire u Ndiéyène Sarax. maire Ngoundiane nga xam ni ay dëkkandoo lañ. ba ca ña nga xamee ni par exemple moom mooy président Abdou Gningue di coordonnateur bi El Hadj Ngagne Demba Sarr mi nga xam ne mooy porte parole Khalifa Ibrahima Ndiaye Thiénaba Horizon Khadim Gueye macha allah politicien Babacar Ndiaye Gora Ndiaye macha allah Moussa Ndongo ñi nga xam ni ba ca Serigne Ndiaga Diop. dëkk Thiénaba Gare. macha allah ñoom ñëpp rek ñu ngi leen di woo ci li nga xamee ni macha allah mooy fukki fan yu gàmmu yi ñuy def ci grande mosquée bu Thiénaba ak képp koo xam ni association féminine la yore muy mbootaay muy daayira lu mën di yore rek ak lu rôle bu mu ci war a mën a jouer ba ca ASC jeunesse bi luñ ci mën a jouer rek ñoom impliqué nañ leen ci li nga xamee ni moom mooy mbir mi ñu ngi àndoon nag ak Pape Serigne Sarr Alpha Ibrahima Sarr ci régie bi Moussa Ndiame Gueye moo dalaloon suñu mbokk suñu xarit Serigne Mohamed Seck Mati coordonnateur organisation boobu joxante dig daje incha allah yeneen i jataay jàmm ak xéwal ak sutura yàlla na yàlla def ko mu saawaan baawaan ci Thiénaba ak li ko wër asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant
et après. bokk jërëjëf ci ànd ak nga ànd ak ñun suñuy programme ngir gën ko mën a wéyal nag daañu sàkku ci yéen ay ndimbal ngir yokk matériel bi ngir liggéey bi gën a jëm ca kanam. kon mbokk ku ci am lépp looy yónnee mën nga koo yónnee ci numéro yi di affiché ci écran bi sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV. wali say bi ahadun yab xiran an nasuunahu borom daara ji xéewal voyage ku ne dégg na borom daara ji xéewal voyage voyager leen ci confort en toute quiétude àndandook kër borom daara ji xéewal voyage da nga bëgg dem Chine dañu lay taxawu gunge la nga bëgg dem États-Unis ñu gunge la nga bëgg dem Dubaï ñu taxawu la nga bëgg dem France ñu taxawu la partout en Europe ñu taxawu la en Asie naka noonu dans le reste du monde kër borom daara ji xéewal voyage ouvre ses portes pour vos billets d'avion attestation de voyage assurance voyage réservation d'hôtel location de voiture préinscription à l'étranger pour les étudiants ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen woo leen ñu ngi nekk fii ci Médina rue 29 angle 30 wala 33 822 98 97 wala 77 767 29 16 wala 77 749 37 37 borom daara ji xéwal voyage voyager dans le confort et la quiétude ngeen dem tukki ñëw ñun ñoo taxaw pour gunge leen duñu leen bàyyil dara lépp loo xam ne dafa affaire ci seen voyage dañu leen koy toppatool ndax ngeen dem ci jàmm ñëw ci jàmm. Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.